mola fi la tok mola bayul Macky Sall mola bayul gouvernement Macky Sall mola bayul ben doomu arama bi dox ci kaw souf mola kune yakna sa garab mola kune wax na la wax ju ñaaw yeba keur Ousmane Sonko ngeen tok diko setan ta xamul ki ngeen dal setan fen kat international moy mola murgal bu xeye jël kayem gorul mola yatul mola ligueyul mola limi def mo yor livre am bobu kay kay 300 pages mo taxawal ci bind and ak papa am joj nga xamanteni mo mo koy wonal sans pa de may wo dima jox information dama am ay radar di bind chaque jour mo bind wa tay nenañ li tay joram rek la dug tay ki douce bi la dug ni may xol ni ngi fi mola dafa yak askan dafa meuna duwul ndayam li moy wax ji mu tak veram yoy nan dama fanane be fanane wul joy la tuk ba and ak ay fer mata ba ndax wor di dore gis na mola yow yow la nga dang yak ndayu as dang ñu yak yow xam nga dang ñu yak yak yeb ñu wessul mala morgan nga tok fi nga tok xoma da nga tok xoma da nga nan xoma da nga won yak xoma lo dal xoma la piquer ci tar piquer bi moy nga dof dof lu ci kaw nit ñi nan waw man lima gis yow imbécile yow audio yo xamanteni ni bo legi ñu ngi koy wax dara gennul yow mala morgan vidéo yo xamanteni ba tay gouvernement bi ñu ngi koy wax te gennagul procureur mi ngi koy wax te gennagul kep ko contre Ousmane Sonko yaangi nan audio yaangi nan vidéo est-ce que vidéo genn na est-ce que audio genn na su ngeen ko amone genn ngeen ko man sama non bo xamanteni ni daf ma yakal dima galgal duma yollu ko meuna garé mari ko teyé pendant 2 ans nan amna ci mom li amna ci la da ngay di dul da ngay di fan mola da ngay fan da ngay dul da ngay ray say tank gis nga tay li nga don def ci nit ñi lolu moy kep tay ki sa kaw li nak wa ak Ousmane Sonko dina len yé nek le nit tay def yofu nit tay and ak ay nit balen tof bu jog daf bu jog aji balen tof bu jog dani Ousmane Sonko la andal ngeen jox ko bat jox ko nop mu tok di live nit ñi diko setan diko may ay keur diko dagal ay xaaliss lolu ngeen wara arrêté gis ngeen gat sa bop fi ngeen ko wara tambalé fi ngeen di yewoo ba faaw wala ngeen tof ba faaw yu wakk Ousmane Sonko parce que lu neex Ousmane Sonko rek neex na len ba tax na ku dik Ousmane Sonko la andal tay ma ngi ni ko défendre est ce que Ousmane Sonko la andal ta tay luma bëgg ngeen defal mako day gis suma taxone nangam la bëgg Ousmane Sonko la and ngeen def yewu le nek len ay nit mola da tuk ba xamul fu muy taxaw and ak ay fari mata ba ndax wodi tori di dul tak ay lu tam nan dama joy yow day dul da tuk ba xamul fu mu nek may wa billahi wallahi wa ta'ala video duma gis gisoo dara lu aji sar gisut yoro dara lu aji sar yor gis nga li nga nan mom nga yor ak mom nga gis bu ko gouvernement bi yoron genn nañ ko bi yak ban rap ki nga xamanteni mo Ousmane Sonko ci kassa bi arrêté len arrêté len def len ñu finit and len ak ay nit ta ba taf yi ngeen di jël len favoriser ba len taf yi ngeen di jël len dox nop ba len taf yi ngeen di jël di partager seen live ak seen vidéo dul xott lañu def seen post lañ ci nekkal ak seen post nday di neena seen ci nday di neena seen ci bu baay nekk len nit duma ko bax aji duma ba mola mola dafa meuna fen mola bayiwul kenn mola tok na fi lu ne yek nako Macky Sall mola tok na fi lu ne yek nako gouvernement Macky Sall mola bayiwul kenn atu yalla nga top ñu audio yi ma yor vidéo yi yo sa cahier 32 pages di dul di lire rek dajale di dul di lire rek dajale mola yo ki te ko mola yo kan nga yeb mola kan nga yeb han bu bo nga Ousmane Sonko ba nañ yo poussel fi dégage poussel fi bu bo nga Ousmane Sonko ba askan bi jox la bop bu bo nga Ousmane Sonko ba askan bi jox la bop wala lolu moy wax di ren ñaar dafa encaisser bu bo nga Ousmane Sonko ba wa Ousmane Sonko jox la bop bo talé sa live rek nga toll ci 2000 vues wala 4000 vues nga tor di patal forox mola bayi wo kenn mola ñang nga lammi mola man nga fan mola man nga sos mola man nga créé mola bo jogé yor sa cahier bop di melni kuy dogu dugg collège di duli la yalé di bind rek tak say noir fi menan dama dan joy dama joy sa bari da ko mo tax ma tak fer mala yow ngay wuy de gadan yer mala ngay fak man di wuy nga na da nga tok ay fer mala da nga tok yamba ba sey bond ko ba sey bond ko maye mama tak so no so ni may ma to rek yow mala di nga yot audio mala di nga yot ay audio Ousmane Sonko di ko teye 2 ans nga yoy ay audio Ousmane Sonko ngay mam nga teye nan lima gis ak kan mo la ko jox yow fu nga jëlé audio yoy xolal bu fekkone li ngay wax deug la xam nga fu audio yi tambalé wa ma sangu ni do ba fallu buma ki way bay ma dafa sedd ta am mbala nu ñaari nopp kene mu se gis li na wala may Ousmane Sonko sax ma sey ben yoon Casamance wax ni fin dañ ma xanté deug mo la yoy audio yi nga ni mam nga yor ak vidéo yi mam nga yor fa nga ko jëlé
wala yow dang ko créer wala yow da nga encaisser deg na suñu nga demone amerique xana ko li nga nas lepp fofu nga ko nasé mala mën nga fan mala mën nga yaq dar mala mën nga créer mala yaq dar ci ngay dox mala heure bo toge wax ju ñaar ngay dox ngay wax fi nga fi tambali won ci matar ba wacce avant coupe du monde bi nga matar ba da doon deb ci serigne Macky Sall fekk fa rap ko mala kan mo lay informer mala sa information foko jëlé mala la yow la moy sa problème arrêtez il faut que nga arrêter il faut que ñu arrêter ku melni mola ak jaar yu melni mola parce que dafa doy basta du li moy defal Sénégal bu to bo la neexé nga xass ki bu la neexé nga gëreem ki fi nga don tok ya ko wax li ki sa live Ousmane Sonko waxal na lu bax Ousmane Sonko defal na lu bax té dang koy xass parce que dégg na légui la ma sama beau frère bi nima fan yé amna ko lu invité ci live un scénario ni la hada Ousmane Sonko da la wol bi sen cœur laké nga demal Ousmane Sonko woma wala ñak ma wo amul problème kon yo da nga mer ngem yow kon yo lolu mo la naqari parce que yeen da ngay def sen bop star yeen da ngay def sen bop ay nit ño xamanteni ni dañu high level ci kaba taw ba yeen bu len gina daye sax Ousmane Sonko da leena wara wo may len dox ngeen ko raxasse doul merde à la fin balen sos balen yaq dar ngeen fi nek yeen jigen ñi nek ci réseaux sociaux di live yeen live ko du jigen ki réseaux sociaux yi doul ak fan ngeen fi nek yaq ngeen daru sénégalais yaq ngeen daru askan bi man ngeen sos man ngeen créer balen doomu adam yi ngeen di sosal balen doomu adam yi ngeen di créerel mala ko mëna sax nga tek sa noir film yo ci guddigi ngay doul na dama don jojal ngay joy ay vidéo meurs la nga ci joy hadar mom limu yor man nga yor légui la jor joy légui bang ko talé xol nga gis ay tat nga gis ku mëna doul nga bu doon deug la tay nga koy wané bu doon deug la tay nga koy wané mala rek ni momo nit ñi mala momo nit ñi yow ak sa yenn jigen ñi nga xam dañuy wër di lay di doul di dajalé lan la su ngeen demé ci Macky Sall bu suba ngeen dem ci Ousmane Sonko yi dal yeen fu muy noy rek yeen fu ngeen dem na jox leen xaaliss rek ku leen wowul rek ngeen moy seen non ku leen jox xaaliss ngeen tagu ko deug la ñu naan 200 millions lañ duggal seen tok mala xam nga la bu nu fonto waxal wax nit bopa legui yaangi wax man kumu sa wax man la man duma setan mola duma deglu mola ñaar yon la ko setan bama demé gis ni ki da fay déraper dama tok togué né parce que man ay wax nit la mëna dégg mais pa waxu dof balen wax dof mala mën nga wax dof mën nga fan mën nga créer yaangi sos ñu dila setan ngay yaq dar ñu dila setan billahi wallahi ta'ala bu nu jugul ki sey mbir wala sey mbokk juk faté la fadi utal la ay ñaan da ngay xey rek yonu sey dal di daw parce que yow dof do ba fan so bayul yamba ji ngay tok nga tok ba sa mbeul yi non xonku tay nga dox di fenan video Ousmane Sonko yi ma gis Aaron Joy bi tudé len video légui may nañ la kon légui da nga gis ay video ay taat Ousmane Sonko dama yalla bal ma ngi deewul lol nga bëgga wax xam nga dul kan nga légui may nañ la pour une semaine Ousmane Sonko nga gënal wax Ousmane Sonko dafa way di yow ba Ousmane Sonko bo waxe Ousmane Sonko day gën di wax naan wax mo la wax na deug wa sénégalais yi dama bëgg wa ngeen djéggal ma ndax mola dafa yor sama video mola ki tu mola yow rakane